xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga def santam di ab jaamam baadoo la day bay di gor may buuri gët di ko jay di wetti aw ñaqa kay ñu leen siyaare te ñu ñëwaat ak yéen nag tey moom ñu ñëw ak yéen ci bayre ndax nit ku nekk daa war a fexe am bayre fexe mel ni xorom mel ci cin xorom moom gis nañ ko ci lu mu bokk rek du neex waaw te booy xool loolu lépp ak am bayre moo ko waral waaw kaaraange gi gin liggéeyoon ne dafa ànd ak bayre boo xam ne kaaraange dafa war a ànd ak bayre bu guddee ngay sangoo kaaraange boo xëy suba teel ay 6 heures 7 heures yooyu nga sangoo bayre doo muti dara bayre day fekk nit ñi dañ lay sopp lu ñu yor la ko jox te lépp loo yóbbu dañ ci jot insha allah bi bayre bu efficace la bu yeggu rek jox naa ko fi nit boo xam ne ñaar moo kaaraange laa ko jox barke alxuraanul karim fii ma toog nii dama woo léegi di ma wax ne ma sëñ bi de ñaari bitéel yi ma joxoon dama cee gis sama bopp boo xam ne di sant léegi nii la ma mujj woo di ma ko barke alxuraanul karim waaw bi mu ñëwee moom kaaraange bi laa ko joxoon ak bayre bi waaw bayre bi nag moom daa am loo xam ne alxuraan la waaye day ànd ak méewum bay bi fi nekk rek duñ ko mën a wax waaye képp koo xam ne moom yaa gën a ñàkk ci àdduna bi ak mënoo lijjanti dara barke alxuraanul karim boo amee kaaraange boo ko sangoo xëy suba sangoo bayre bu dara dugg sa loxo moom boo ñëwee ma delloo la sa xaalis bayre bu efficace la bu nit ñëpp bañoon woon la ginnaaw nit ñi jubluwul la bàyyiwul la xel boo ko doon laal tey jii jotaay ba nga doon fréquenté di fa dem sooy waxee say wax du safee dara boo ko sangoo barke alxuraanu karim boo toogee seen biir ñoom sa jëmmi bopp daan la yow xanaa temps yi daa am loolu waaw bidéel bii dafa nekk bidéel boo xam ne ndawaayam bii noonu la baati nii ku képp ku fexe ba am di ko sànni sa yaram bii rek ak yokkute nga ci gis ak ay buntu yu ubbeeku nga gën a am ay opportunité doomu aadama di la sopp jël seen alal di la ko jox suñ bëggee ak suñ bañee waaw te doomu aadama dafa war a wut wuti bayre ñàkk bayre baaxul nii mën nga ko gis sax mu gis la nga ñàkk bayre mu tàppaas la xeex duma la wala mu tàppaas la xeex agressé wala mu ray la dangaa war a fexe am bayre ba nga xam ne doomu aadama yi yëpp dañ lay bëgg lépp lu suñu borom bind dafa lay bëgg fi ne bayre bu nee ci yow du doomu aadama kese lay bëgg lépp lu suñu borom bind dafa lay sopp mala yi sax da nga leen romb ñu sopp la nga romb jinne yi ñu sopp la di la gis fekk li nga àndal moo am doole muy bayre bi te bayre bi lépp ci mbóotum alxuraan waaye nag bayre kese rek doy booy wut bayre man bayre ba dama la koo jox ndax xam naa conséquence bu ci nekk dañuy gis nit ko xam day ubbeeku léegi am ubbeeku boo xam ne day am mbooloo doomu aadama yi di ko tudd balaa yàgg dara nga dégg tooxi doone bu mu def nga dégg defa dégâts bu réerée bu mu def fekk na bayre bi moo ko ëpp doole bayre kese maanaam nit wurul di ko utiliser te amul kaaraange waaw képp koo xam ne dama la koy jox dama lay wax ni njëkk a jël kaaraange ba pare waaw kaaraange gi boo ko jëlee ba mu protège sa yaram ba sa yaram bi dëgër ba lépp loo xam ne maanaam ak max ñu muccee ci biteel xam nga biteel moom max mënu koo yàq bii nag noonu la mel ci aw yaram boo ko amee da nga am kaaraange boo xam ne lépp lu ñëw sa loxo dana taxaw day faj loxo bën day lay musal ci wàllu bët musal la ci làmmiñ musal la ci cat kaaraange bu am doole la saw yaram jafe-jafe yu ci mën a nekk dana ko dindi ba mu set bi insha allahu rabbi waaw képp koo xam ne da nga koo soxla da nga ñëw fii Touba Mariana ci cabinet bi bu bala ngaa àgg mbaaree rek boo ñëwee wuti kër Jóobe frère fi la cabinet bi nekk lépp loo xam ne ñu ngi koy wax ci cabinet bi rek boo fi ñëwee incha allah ak jàngoro yi ñu fi wax yëpp na dañ koy faj di ci insister boo fi ñëwee incha allah bu ñu fajal la ko ci diir bu yàgg di incha allah képp koo xam ne dafa bëgg leerlu tim wala mu bëgg li saxaarlu wala mu bëgg def lu xalwatu ak ay riyaada ak bëgg a xam ban façon ban vidéo la bokk ak ban tabixa la bokk ak ban couleur yére la sol bu ñu woowee ci numéro dañ ko wax ak képp koo xam ne dafa nekk sonn Dakar soxla day dem si kaw Foire ci ginnaaw alburaax rek incha allah bu demee foofu incha allah lépp lu mu bëgg rek bu dee côté Dakar bi mën naa dem foofu Touba moom li wër Touba lépp soxna Touba bi mën naa ñëw fii incha allah jërë ngeen jëf. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Talamul Asrar liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw 77 861 77 61 78 138 38